cheikh bi ki neena ndax doomu adama man lay jaamu yalla di sel ba am maqamay malaaka yi wala lol mën ta nek alhamdulillah ndax doomu adama man lay jaamu yalla ba am maqamam malaaka su fekke dañu jublu ci maqamam malaaka fa lañu jëm ëlëk day ñu al janna bu soobe yalla fofa hokay nit mën na jaamu yalla ba tabbi aljana ni malaaka di dukki ci aljana su fekke di ci jublu nak fi ci aduna nga xamne day jaamu yalla ba ag ci dootu def bakkar mukk dootu defati mukk bakkar dootu joom te liñ ko digal lu nekk da koy def du ko mëna bàyyi nga xamne day melni dañ ko fixé ci loola ah su boba day daldi génn nature doomu aadama malaaka mi borom bi tabaraka wa taala ni mu ko melale la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun lépp lu leen yàlla digal dañ koy def te duñ ko mooy mukk daa mel ne rek montal bu ñu regle nga xam ne day dox rek moom du tardé du avance loola nag nit munta dem ba àgg si loola sudul ab yonent tab yonent sax te la munta juum mooy li ñuy wàcce ci moom muy wax yi wala njoom te mun caa dugg waaye ci wexu doomu aadama ga dana di def ay njoomte yàlla di ko jéggal dana di def ay njoomte yàlla di ko ca yedd di ko ca yar loola fekku ca malaaka kon doomu aadama ba day fii ci àdduna moom munta jaamu yàlla mukk ba àgg ci mel ne malaaka nga xam ne ay cëram laajte na ci topp ak ñàkka mooy ba day mel ne loola mënatu caa am day doon lu jomb ci moom loola doomu aadama da ci ci àgg ndax natiru doomu aadama si boppam yàlla bindewu ko noonu da ko nattoo da koo nattoo muy am ay bànneex nattoo ko muy am ay lëns yu koy genre nattoo ko muy dund ci ab société boo xam ne ya ca nekk yi jeexital su moom daa bari lool nattoo ko iblis mu topp ci moom di jaxjaxal di ko yàqal yooyu yépp nag fekk ci malaaka kon natt yooyu yi góorgóorlu ba mu góorgóorlu ba du tàbb ci bàkkaar wala si ko tàbbee daa di gaaw tuub loola ci boppam daa bokk ci li yàlla bëgg ci moom moo tax sax na ci xadis borom bi tabaraka wa taala di wax da bu ñu fekkoon ne du ngeen ko mooy di jéggalu kon dana leen fi jële bind yeneen i bindeef yoo xam ne suñu dikkee dañu mooy yàlla di jéggalu kon doomu aadama juumte gi muy juumte gaaw juum daa di gaaw dellu ci boroomam tuubal ko jéggalu ko daa di jubaat góorgóorlu tam kàtt nam loolu yëngu defaat juumte moo xam si waxam la moo xam si jëfam la loolu yi ci boppam daa bokk ci jubluwaay yi indi gi ñu ko fi indi ngir ubudiya am mën a mat mu doon jaamu bi yàlla boo xam ne fu mu toll fu nekk lay tiit boole ko am ak am yaakaar boole ko ak sopp boroomam tabaraka wa taala wallahu taala aalam.